بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi delsiwaat nañu ci suñu tafsir bi ñu leen di amalal ajjuma bu nekk ayu bis bu nekk di ko amale fii ci Shabiba TV ci Shabiba TV ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñi ngi yemoon ci tafsir be jàll ci surat al-Baqara fi yàlla di waxee ulaika alladina ulaika fi yàlla di waxee fala yuxaffafu anhum al-adabu wala hum yunsarun kon dañuy ko ulaika alladina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil axira fala yuxaffafu anhum al-adabu wala hum yunsarun kon dañuy commencé tey bi idnillahi taala fi yàlla di waxee wa laqad aatayna Musa al-kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul yàlla ni wa laqad aatayna wa laqad waaw bi istinaaful kalaam maanaam commencement wax la laqad baatu laqad laam gi laamu qasam la laamul muwatti lil qasam maanaam laam gi day préparer ngiñ maanaam wallahi laqad aatayna maanaam ngiñ la qad tamit day ñëw di day feddali maanaam day fedd qad bu duggee ci fi'l maadin daf koy feddali bu qad bu duggee ci fi'l maadin daf koy maanaam boo nee qad jaa zaydun ak jaa zaydun bokkuñu boo nee jaa zaydun ñëw na ak qad jaa zaydun ki wax qad jaa zaydun moo gën a confirmer le foofu ndax qad bi nga def kon qad dafay dëggal dafay confirmer wante qad bu fekkente dafa dugg ci fi'lu mudaari ci lu dul alquran ci fi'lu mudaari day firi jëf joo xam daal nekkul lu confirmé wu maanaam qad yanjaxul kasuulu maanaam ku tàyyel kii de mën naa am mu adme ku tàyyel mën naa am qad yanjaxul kasuulu lu tax ndaxte qad dañ koy dugal ci fi'lu mudaari bu fekkee dañoo bëgg loo xam ne nekkul lu confirmé wu buñ ko bëggee wax wante bu fekkente ni qad dugg na ci alquran kooku bu dee qad ci alquran moo xam ci maadi wala mudaari lépp day confirmé comme li yàlla ni qad ya'lamu llahu almu'awwiqin qad ya'lamu llahu ak yàlla wala qad na'lamu xam nga léegi qad foofu dugg na ci fi'l mudaari wante dafay firi lu confirmé wu kon budul ci alquran lay nekk léeg-léeg bu duggee ci fi'l mudaari di firi loo xam ne confirmé wu kon yaakaar naa qad leer na yàlla ni wala qad fii nag kon wala qad aateenaa qad dafa dugg ci fi'l maadi yàlla ne maanaam ci lu wér giñ naa ni ci lu wér a wér aatay naa jox nañu aatay naa googu nekk ci aatay naa nekkul ni yàlla nekkul mbooloo a'udhu billah subhanallahi wa ta'ala maanaam nekkul mukk kenn nekkul ñaar yàlla kenn la kon naa googu naa ut ta'zim la du naa ul fa'ilin de nekkul ay déedéet maanaam naa googu damiru ta'zim la maanaam damir bu yàlla day màggal boppam te yeyoo na màggal boppam ndax moom mooy allahu subhanahu wa ta'ala jox nañu kan lañ jox Muusa wa laqad aatayna Muusa alkitaaba jox nañu Muusa téere ba ban téere léeg-léeg bu yàlla ne alkitaab alquran la ci jublu wala tawraat ci lu bare fii nag léeg-léeg lu jublu wante lu ci bari ci yenn palaas yi fii tawraat la ci jublu jox nañu Muusa tawraat ba yàlla joxe Muusa tawraat moo tax gis nga Muusa ba ci Isa yonent bu ñëw rek ci tawraat ngay tënku moo tax yàlla ni wa qaffayna min ba'dihi bir rusul ci tawraat nga mooy da ngay digle li tawraat di digle wa qaffayna ma toftale ay ardafna wa qaffayna ñu tofal ca min ba'dihi gannaaw yonent yàlla Muusa bir rusul ay yonent kon gis nga Muusa Isa topp ci de Muusa Isa topp ci ay yonent yu bari ngi ci
moo tax wa qaffayna min baadihi bir rusul yonent yàlla Daawud yonent yàlla Suleymaan ak yeneeni yonent ñoom Ayuba ñu bari yonent yu bari wax après Moussa ndaxte Moussa gannaaw Yuusuf la maanaam xoola Ibrahim gannaaw Ibrahim ci yonent ab yonent mooy Ismail Ibrahim Ismail Yuusuf ci yonent gannaaw Yuusuf parce que boo ni maa Ishaq ak Yaqub nekku ñoon ay rusul wante yonent yàlla Yuusuf moom rasul la yàlla mu ngi koy juñ ci alquran wa laqad jaakum Yuusuf min qabl bil bayinat fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasulan kon lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasulan kon Yuusuf yonent la woon yéen maanaam yonent Yuusuf dafa dikk bi mu dikkee indi ay lay yu leer nañ kon gis nekk ab yonent indi ay lay indi ay kéemtaan indi lépp ngeen nekk di sikk sàkk ba Yuusuf génn àdduna ngeen yàlla dootul yónni ab yonent kon Yuusuf la yónni woon kon après Yuusuf Muusa alayhi salaatu wasalaam moo ñëw gannaaw Yuusuf Muusa nag ba Isa yonent yu bare ngi ñoom Daawuda ak ñoom Ayub ñoom Suleymaan ak ñeneen ñu bare bari gannaaw yonent yàlla Muusa wa qaffayna min ba'di bi rusul wa aatayna Isa ibna Maryam al bayinaat yàlla ne wa aatayna ñu jox Isa yonent yàlla Isa mu nga xam ne ibnu Maryam ndaxte Isa amul papa te du kuy am papa Isa amul papa génn àddina jeex na kookoy Isa doomu Maryam Isa yàlla dogalul muy kuy jóge ci papa amul Isa génn àddina astaghfirullah ma ne génnagul àddina yàlla yëkkati na Isa yàlla yëkkati li ma ne génn àddina maanaam ci kaw suuf si génn na fi yàlla yëkkati na ko ma nga fa nga xam ni yàlla rek moo ko xam bu dee ba mujj jamono yàlla dina ko wàcceewaat dina wàccaat comme ni ko yàlla junjee ci alquran wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha yonent bi junj ko ci sunna ne Isa dina ñëw kañ la ñëw nag allahu aalam xamuñu ko Isa ibnu Maryam ñu jox ko al bayinaat ay kéemtaan ak ay maanaam ay preuve yu wane ni moom ab yonent la Isa yàlla da ko jox ay preuve yu leer déjà Isa ñëw na di wax ba mu jëkk première preuve bi mooy yàlla mooy judd na ci yaay amul papa deuxième bi mooy bi muy wax ci berceau bi muy ci berceau bi noonu ma ngi fay wax daani inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyan xoola wa jaalani mubarakan koo xam ne yow amagoo sax weer commencé di waxee nii loolu moo lay wan ni kii ab yonent la maanaam di bind am lu mu bind Isa bay bokk na ci ay kéemtaanam loo xam ni bind ab picc ëf ci ruu muy picc mi naaw nekk picc dëgg loolu kéemtaan googu kenn mus koo am moo tax ñëw na ci maanaam israiliyat banu Israil dañu Isa defaral ñu njugub da ngay def xoola ñoom dañoo tànn njanaaw bi gën a kéemtaan ci njanaawu àddina yi maam li yàlla mës a bind ci njanaaw bi ci gën a kéemtaan mooy njugub ñu ne ko defaral ñu njugub dafa am ay ween njugub daa am ay ween di nàmpal ay doomam xoola njugub njanaaw la de wante dafa am ay weenam di nàmpal ay doomam njugub du gis yàlla deful njugub muy gis te njugub mi ngi dox soxlaam njugub dafay gis mbaax comme ni ko jigéen ñi def njugub dafa am bëñ di ree njugub dafa yéeme lu maanaam njanaaw bu yéeme la waa bani Israil daal ni Isa defaral ñu njugub Isa defar ko ba mu baax mu ëf ci
moo tax mu ne inni axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati at-tayri bi idnillah fa anfuxu fiihi fa yakunu tayran bi idnillah mu ëf ko. kon gis nga bokk na ci ay kéemtaanam dekkal ko dee fekk génn àddina mu ne ko ñu ne ko da ngaa ni ab yonent léegi nag am ko ni ko sama papa génn na àddina yaa dekkal ko ñu anamu bàmmeel baa ngi ni mu këpp di jógal mu daal di jóg. moo tax Shawqi bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ko axuka Isa daa maytan fa qaama lahu wa anta ahyayta ajyaal min arramami sa mbokk sa mag Isa moom dafa woo ku dee yow nag dekkal nga ay peuple ay population yu bari nga dekkal. axuka Isa daa maytan fa qaama lahu wa anta ahyayta ajyaalan min arramami maanaam ay peuple yu deewoon dekkal nga leen maanaam daal ñu deewoon ñoo xam ni gëmuñu nekk ci ay lëndëm ndaxte ku nekkul yéeféer moom dee nga rek daa ne ko doo yaa ngi ci ay lëndëm nga dekkal leen. kon gis nga bokk na ci ay kéemtaanu Isa daf daan wax ay nitam ni leen nangam wa unabbiukum bi ma taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum li ñu denc seen kër yi Isa daf leen koy wax ak yeneeni kéemtaan. moo tax yàlla ne wa aataynaa Isa ibna Maryama al-bayyinaat wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus yàlla ne ñu dëgëre ko ruuxul qudus mooy Jibril alayhi salaatu wa salaam comme ni ko mufassirun yu bare min at-taabiin ak saxaaba yi niñ ko firee te mooy Jibril alayhi salaatu wa salaam. wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus afa kullama yàlla di wax ak jiif ne waaw yéen afa kullama jaakum rasulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun wa qaalu qulubuna gulf yaani afa kullama jaakum ndax rek yéen moom bépp bu leen ñëwalee rasulun yonent boo xam dafa ñëw bima laa tahwa anfusukum bima ci loo xam ni laa tahwa anfusukum loo xam seen bakkan yi bugg ko ci lu leen arrangé wul fariqan ab kuréel ca yonent yooyu kadabtum ngeen weddi leen ñu am kuréel ci yonent yi weddi ngeen leen wa fariqan ab kuréel goo xam yéen wa taqtuluuna ngeen i rey fariqan ab kuréel ci yonent yi maanaam bu yàlla yónni ay yonent ñenn ñi rey weddi ngeen leen ñenn ñi rey ngeen leen maanaam xoola juif day juif yàqkat la maanaam ki dàq mooy yàlla ci kaw suuf mooy juif. wa qaalu ñu wax ni ñun daal qulubuna suñu xol xulfun dafa tëju suñ xol yu tëju la yàlla tontu na daani bal li am mooy laanahumullahu bi kufrihim bal li fi nekk mooy laanahumullahu yàlla rëbb na leen rëbb yàlla mooy nit ki yàlla dàqu ko ci yërmandeem mooy yàlla seppi ko génne ko ci yërmandeem yàlla nañ ci yàlla musal ku yàlla génne ci yërmandeem foo jëm fan nga jëm googu alkane foo koy attane moo tax yàlla nañ yàlla musal ci aw rëbb ci rëbbam yàlla nañ ci yàlla musal moo tax daganul nit di rëbb ab jullit di rëbb mbokkum jullitam munta loolu dafa araam nit bu ab jullit waxee ci ab jullitam laanatullahi alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit bi bu rëbbee rëbb bi day dem ci kaw asamaan bu demee ci kaw asamaan du gis du am fu mu dugg day wàccaat bu wàccee mu xool suuf si amul fu mu dugg mu daal di dem ca ka ñu rëbb bu fekkee nag ku yeyoo ñu rëbb ko la jeex na moom rëbb bi day dal ci kawam bu fekkonte ne yeyoowul ñu rëbb ko waa ji moo ko tooñ day del si waat ca ka rëbb bi kon ñaata nit la yàlla rëbb ci ñoom rëbb bi rëbb boo waxee ñu diw de laanatullahi alayhi wala diw laanahu llahu loolu di rëbb nit koo xam ne yeyoowul nga rëbb ko loolu moo tax l'islam bëggul ñuy rëbb nit koo xam ne mi ngi dund ab yéeféer boo xam ne noonu l'islam ba deewee ci noonu l'islam deew ci kéeféer kooku moom danaan laanahullah firawna mën nga ni laanahullah abu jahl mën nga ni laanahullah wali ibn mughira mën nga ni laanahullah ñoom ay noonu l'islam lañ
wante ab jullit fekk mi ngi nit ki fekk mi ngi dund bul ko rëbb te mën naa am mu deewee jullit waxumaag nag nit ki ab jullit di rëbb ab jullit loolu moo gën a garaawati moo tax ñii nag yàlla nee na bal laanahumullahu bi kufrihim yàlla rëbb na leen lu ci lan la leen rëbbe bi kufrihim ci weddi gi ñu weddi fa qalilan maa yuminuun maanaam fa qalilan boo koy li'raab maf'ul mutlaq la maa zaida la yuminuun mooy aamilul maf'ul mutlaq maanaam hum yuminuuna qalilan maanaam da tuuti lañu gëm non seulement tuutee gëm wante ña gëm seen gëm tuuti lañu gëm juif yooyu de walamma jaahum bam leen dikkalee kitaabun ab téere te mooy alquran ji min indillahi bàyyi koo ca yàlla loolu rek dèjà sharafu quran la kitaabun min indillah téere bu bàyyi ko alquran ji bàyyeekul ci yonent bi de yonent bi defu ci lenn loolu moo lay wan ni alquran ji yonent bi amul lum ci soppi amul lum ci wax ci waxu boppam jibril amul lum ci wax ci waxu boppam na ko yàlla bind ci lawhul mahfuz noonee la ñëwee ci yonent bi moo tax yàlla kitaabun min indillah al indiyatu googu yàlla wax moo lay wan ni nam nekk ci lawhul mahfuz noonu la ko jibril jële noonu la ko joxe yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba téere boobu ñëwee ci min indillah musaddiqun téere bi di dëggal lima maahum mooy tawrat googu musaddiqun di dëggal lima maahum loolu nga xam ni moom moo ne ci ñoom te mooy tawraat boobu téere bi alquran ji di dëggal ni tawraat boobu lu am la li ci nekk lu yàllaa ko wax loolu nag mooy laata ñu koy fals laata ñuy soppi tawraat bi nga xam ni mooy cosaan la tawraat origine bi moom yàllaa ko wax alquran ji dafa ñu di ko dëggal musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftixuuna ala alladina kafaru wa kaanu ñu nekkoon nag juif yi min qablu la njëkk yonent bi yastaftixuuna ala alladina kafaru maa ñuy ñaan yàlla ngir yàlla al istiftaax mooy istinsaar mooy ñaan yàlla ngir yàlla dimbal leen ñuy sàkku ndimbal yastaftixuuna ñuy sàkku ndimbal ci yàlla ala alladina kafaru ci yéeféer yi nga xam ne mooy waa Màkka juif yi waa Madina mooy waa Munawwara juif ñi dëkkoon Madina ak ñi juif yi dëkkoon Madina ak ñeneen ñi ak arab yi dëkkoon Madina avant yonent bi di ñëw juif yi dañoo nekkoon di wax naan jamono bi nga xam ne jamono bi yàlla yónni yonent jamono bi agsi na ñëw na ñun nag dañuy toog xaar yonent boobu ñëw bu ñëwee ñu ànd ak moom xeex ak yéen bu yonent boobu dikkee dañuy ànd ak moom xeex ak yéen moo tax wa kaanu yastaftixuuna ala alladina kafaru di ñaan yàlla ngir yonent boobu ñëw ba ñu ànd ak yonent boobu xeex ak yéeféer falamma jaahum ma arafu falamma jaahum ba mu leen dikkalee maa la nga xam ne arafu xam nañ ko bu baax mooy ba yonent bi ñu xam lépp gis nga Xuyay ibn Axtab ba mu demee ba ca yonent bi xool ba jàkkaarloo yonent ba gis lépp daal di génn ñu laaj ko ni ko yow ki nga gis est-ce que moom la mu ni waa mooy yonent ba de moom la de ñu ni ko waaw loo fa séenee def nag mu ni xanaa noonu ak moom kon ñoom coxor gi nekk ci seen xol yi dafa yàgg ci ñoom moo tax ne falamma jaahum ma arafu ba nga xam ni la ñu xam de xam nga foofu yàlla newul falamma jaahum rasul yàlla dafa bëgg a jël lay wi maanaam pour yàlla maanaam yey leen maanaam pour lay wi ci boppam ñu yey seen bopp yey wi ci boppam sotteeku seen bopp moo tax falamma jaahum maa arafu li taquuma alxujjatu alayhim lu tax lay wi daa di sotteeku ci seen bopp mooy lan ba nga xam ni la ñu xamoon ñëw na kafaru bihi weddi nañ ko moo tax yàlla tijja aaya bi daan ni fa laanatullahi ala alkafirin fa laanatullahi rëbbum yàlla ala alkafirina lu wàcc ci yéeféer yi la yàlla rëbb na yéeféer yi bi sa mashtaraw bihi anfusahum
bi sa bon na lool maa li nga xam ne ishtaraw bihi jënde nañ ko anfusahum seen bopp la nga xam ne l'islam bi nga xam ne di dëgg gi nga xam ne joxe nañ ko pour jël caaxaan pour rek seen bakkan seen lu neex seen bakkan ngir ñu seen àddina moo tax juif boo gis wala chrétien boo gis tuubul ñaar la coxor la wala àddina wala intérêt àddinaam rek la mës naa toog ak benn kilifa gu mag ci Sénégal googi ci kilifa chrétien yi ci ñoom kilifa gu mag ci ñoom ma toog ak ñoom ñuy def ab débat bi ñuy dem ba ci digg ba mu ni ci français la ko wax daal ni mënuma dem ba am 85 ans di tuub xam nga kon kii moom xam na ni lii mooy diine ji wante lànk na lu tax intérêt la am kilifa la bu tuubee ma ngay jàpp moom seytaane moo ko muur ba xelam demul ci àjjana ja muy am ëllëg xelam demul ci tuyaaba ja muy am ëllëg àjjana ja ngërëmal yàlla ba muy am ëllëg àllaaxira bu neexam bay ñëw loolu lépp tuubu ko yoonam jël na loolu jënde ko àddina daane duma ñëw ba fii di tuub kon gis nga xam na lépp wante lànk na bañ a tuub ndax bu tuubee mën nañ koo rey ay indemnité am ay intérêt am au moins que dañ ko xañ àddinaam kon léegi jël na àddina la gis jiital ko ba tuubul moo tax yàlla ni bi sama ishtaraw bihi anfusahum maanaam li ñu jënde seen mooy lan an yakfuru ñu weddi bima anzala allah weddi li yàlla wàccee mooy alquran ji lu tax baghyan an yunazila allahu min fadlihi ala man yasha min ibadi juif yi lu tax gëmuñu nee nañ ndax yonent bi doon ñëw yonent bi génne màkk ci ñoom lañ ko doon xaare lu tax ñëw coxor googu nag moo leen dal coxor googu moo yàgg seen xol yi lànk bañ a tuub lu tax yàlla ni baghyan ak coxor ak kañaan lu tax an mbañeel ndax ci ni an yunazzil allahu ci yàlla ni mu wàccee ci yàlla wàccee min fadlihi ci ngëneelam ala man yashaau ci ku ko neex min ibaadihi ci ay jaamam maanaam yàlla wàccee na ngëneelam ci ku ko neex ci ay jaamam mooy ni génnee na Quraysh génnee na ci yonent yàlla Muhammad def na Muhammadan ibn Abdillah Muhammad ibn Abdillah def na ko muy rasul loolu mooy li nga xam ne moo naqari juif yi ba gëmuñu léegi nag fa baa'u bi ghadabin ala ghadab yàlla nee na fa baa'u ñu dellu ay raja'u bi ghadabin ci mer bu jóge ci yàlla ala ghadab ci kaw mer maanaam ñu boole nag ñaari mer ñu boole ñaari meru yàlla demaale ko mooy meru yàlla ci ni ñoom lank nañ tawraat ga sax gëmuñu ko ndax tawraat soppi nañ ko benn meru yàlla ak ñoom benn mer gi ñoom mooy weddi nañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ni fa baa'u bi ghadabin ala ghadab walil kaafirina ñeel na yéeféer yi adaabun bugal muhiinun bugal guy maltraité maanaam non seulement bugal wante bugal goo xam ne daf lay doyadal daf lay gàcceel la maltraité mooy yéeféer bi foofu lañ koy yemale